dee nga ñëw nga ni dara manqué nag yow Demba yow xam naa waaye ni nga yàkkamtee ku raw ñanga mi fi mu toll da nga koy daal wàcc rek dem suñu njaatige la bu ma soxlaa nga soxla ma yow da ngay ñàkk baal ma dem wuy ju ko ñëw bu ma ñëwee dinaa la ko ne jàng fii moom du ma fi xel di jug tànk ñëwoo waaw baax na maa ngi ñëw patron mii boo ma man mii nekk jigéen muy boo Demba mii di góor lii moom wax dëgg fa yàlla sama xel ñaaw na ah naa maan ndax lii moom doy na war lool patron moom xam naa moom teew bu yaakaar ne Demba yow am nga jabar amoo jabar ça tombe bien ndax Demba depuis nga dugg ci biir kër gi ba tey sama bët bii tegguwul ci yow saa yu man na lay jàkk rek di yëg sama biir xol loo xamante ne ni sonal na ma torop waaw mu tere maa lekk tere maa naan damay liggéey sax absente bañ may laaj lan la Demba man dama laa bëgg kan man mi yow Demba dafa warul mën a nekk man dama laa bëgg te bu ma sañoon nga doon sama borom kër gis nga li ngay xalaat yii yëpp xam naa si ngeen xool ma nag man dama bëgg bu may wax ak yow nga may xool gis nga Demba jigéen nu mu mel rek jombul góor te xanaa dangaa fàtte suñu sang bu baax bi Seydina Muhammad da doon daani dooleem rek ba yàlla dajale ko soxna Khadija ah soxna Khadija am cofeel ci moom gis lu mu gisul ci kenn boobu doon borom kër kon astamaan ñun ñii walla bëgg naa la de nga wax moom dëgg na soxna si naa ci bàyyi ñaata xalaat incha allah xoolal Demba la man gëw ma ne foofu am nga lenn loo war a xalaat xool ma bu baax jigéen bi mel ni man ne la laa bëgg loolu war nga fa am lenn looy xalaat ah ma rek man xam naa li la ci yow wax ma li la ci yow rek dina baax incha allah ah kon baax na comme yaa ngi doon jàngal nga damay continuer sa loolu incha allah mais bëgg naa nga bàyyi ci xel de naa ci bàyyi sonal na ma trop na naa ci bàyyi xel bu baax yaa ngi jërëjëf soulagé wu naa comme wax naa ko lii ah man ma wax ko mu génn mu doy waar ah waaye nag lii rek lañ fi am de loolu dinaa mën a def. jaxasoo xalaat nga ma digul woon ay xalaat yu rafet jamono ju neex àdduna su neex man may mbóot googu daan la yendul dinax jooju daan la lakkal tey abiola ci sa boppu lal bi man may garab googu daan la keral ngelaw loolu daan la féexal Soma gisatul di nga ma xalaat te njortu naa ne Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papi, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, papi, happy birthday to you. Joyeux anniversaire, papi. merci mais weere naa date bi fàtte woon naa ko moo ne yaay fàtte sa jour anniversaire waaye ñun duñ ko fàtte dafa fi lu toll sa anniversaire nga ne fàtte nga ko. mais yow xam nga nu mu demee waaw dëgg la. mais nag kontaan naa trop vraiment kontaan naa te xam nga am na loo xamante ne soo ko amee waroo koo bàyyi mu nooy dëgg la. kon dara du seet comme d'habitude ni ñu ko doon defee rek comme tay la mais duñ ko bàyyi mu saay quoi dinañ am lu ñu def léegi da ngeen choisir artiste bu leen gën a neex wala boîte bu leen gën a neex comme ça ñu dem fa soirée. loolu dina ma neex. ah. attends léegi da ngeen ma koy déyaan. maa
maa koy wax. jërëjëf yaay suñu doomu ndey tamit loo def baax na. xam nga xol day gis. waaw lan la wax leen ñu kat. defal ndànk yàlla nee na alxulu bu tatala ñun suñu xol yi dafa gisee ba pare. xam naa ne moom lu mu wax nii man moom laa doon rêvé temps yi yëpp te yéen tamit xam naa moo nekk seen xol yi même soo leen ma ko waxul. dëgg la ñoo ko xool. loolu dëgg la waaye di ngeen ñu ko waroon a wax suñu nekk nii yéen a ñuy bàyyi si kumpu. non à suivre léegi suñu nekkee ci yoon. di ngeen xam fu mu jëm. maa ngi egg de. donc ko denc de ah jigéen ak boor la. amul problème ñoo fa. d'accord. mais li ngeen def dafa rëy. mais xamal lan lañ def léegi ah. ana mère mu ci biir. waaw sama yaay. waaw da ngeen di bàyyi ma dem ci moom daaneel ko benn las on comme ça ma jox leen ngeen dem ci bàjjen prêt-à-porter ngeen xool loo leen soxla rek ngeen jënd ko. d'accord loolu dina ma neex. defar ba mu baax laa bëgg. nekk dara nii bi ko mënoon seetlu lu yàqu yow. ok man nag coow jiwul benn chemise rek ngeen ma ciy lijjanti ah. man maa nekk waaye yow lu bëgg loolu lañ lay defal. kon ma dem ñëw. waaw. ma ne fi mu nekk nii yaa ngi ñuy bàyyi si kumpu de. ba ñu egg rek. yow mii. yéen daal gis ngeen papi fu ñu defee fi mu tëdd nii à chaque fois papi fii la tëdd papi dematul fenn waxatul ak kenn lekkatul ba suuf naanatul ba màcc nelaw nag moom waxaalewu ma ko. waaw papi moom lan moo ko def ba lekkatul ba suur naanatul ba mandi ak yan problème la am. mami rek gis nga fi mu toll nii mami rek mooy problème bu papi ndax papi depuis mami mere ka ba tey amatul jàmm amatul salaam ndax mami moom daa foog ne papi day génn ak Aïcha fi mu toll nii looloo ko xeeñ jàmm. waaw mami moom fooyul man mami seen waa kër ñamuy àndal mu xaritam bu ndaw bu man ñoom seen dara saf ma waaw mami xanaa daa fàtte ne papaam fa muy liggéeyee mbindaan la fa ay sotam de weer day dee ay sotam fi muy liggéeyee mbindaan la fi weer day dee ñu taala loo xam ñu fay ko ba mat kon mami war a xas kenn ab mbindaan dama ne mbindaan sax du jaam du jaam daan dooleem kase waaye si nga man ay waxi mami moom dama ko waxut te ma bëgg ngeen jël mami ña mu dëggal ña peketal ma ba mu normal tegal ma de côté sànni sa àll ba kay tegal leen ma ko sax côté ba man xam nga la laa bëgg fi mu toll nii comme que mami moom dem na ba gis ne Pape ak Aïcha dañuy génne ba ñëpp di ko loolu dama bëgg ñu dox ko wax ko mu sotti. yii ma ne yow loolu xam nga ne mënta nekk ndax ñun ñett ñi ay xale lañ te ñëpp xam nañ papi nu mu mel si man wax jooju daal nañ ko teg ci suuf. lu tax man ta nekk man de sama xalaat bu gàttal lenn dong la ci buñ bëggee loolu sotti ñu jaaral ko ci mag ñi xam nga papi moom buñ demee di ko waxi Aïcha mooy ñu rey ñu ñu koy jaaral ci mag ñi rek ndax mu sotti. dëgg la kon noonu baax na. Tande ñaaya andi na xaalis bu ñu fi jël. ah maman yow ñooñu neexu ñoo jaay. kenn ko moom mooy jël bagage di leen ko jox waaye mën na bu daa seet dama. Aleykum salaam. ça va leen def. gëj naa leen gis. yéen a ngi si jàmm. ah da ngeen yëg ne am naa ay bagages. am naa fi ay bagages yu baax yu rafet sax. wala comme bii boo ko amee daan. waaw bi mën naa dem guerre. yii bi rafet na. day am programme maanaam. yii waa gis nga. wala bii xoolal bii. tukoy bi rafet na de. non tukoy bi su ma ko boolee petit bi dina non bii xaaral moo la bii gën a rafet bii boo ko jëlee da nga koy jël boole ko comme bii xam nga kii moom kii mën naa dem guerre. ah waaw d'accord bi dina rafet. bi rafet na. waaw. Badiane tey la anniversaire papi bi. moo taxoon ñu ñëw di jënd ay yére bi. ndax daa am fu ñu war a ànd guddi. d'accord man nga bii bële big bi. waaw bii day rafet bii dafa rafet sax kii xam nga te pinaise xam nga temps moo xew. bii dafa dégg jàmm wala bii boo jëlee pinaise bi boole xaar ma jox la baabu orange. bu ko defee nga def bële bi kii wala bii defal ni kii dégg jàmm. meuf bi waaw meuf bi day rafet na ak sa taille bi ñëwee da ngay am jàmm sax mais man nag maa ngi doon gën a préféré orange bi. da ngaa kii ween bi nga moom lay orange bi xam naa ne saa yéen quoi. non du caaxaan orange boo ko amee da ngay dégg jàmm wala kii. orange bi dafa rafet. jël orange bi nga boole ko même kii mën ko def comme kii ni mu def. dafa rafet de. wala comme kii yéenay bokk fi ngeen dem n'est-ce pas. waaw kon nag bàyyi bu jël orange bi bàyyi ma proposé la beneen. wala comme bii boo ko jëlee bii mooy kii quoi mooy comme couleur bi. bi dafa bële bi day baax. wala ma jox la kii bi maa bi comme bi rafet na kii. rafet na tey. su yow xaaral ma ñëw fàttewu ma la de maa ngi teew. xaaral dama bëgg lijjanti ma système jox ko yi rafet. yii rafet na de. rafet na kay c'est très bien. arrivage bi démb la yegg see. arrivage bi bees tax xam nga. mooy moom fi mu nekk nii moom. foofu baax na. waaw. te ma woo ma. di nga xool kii.
ma proposé la jipp bu gàtt. non non bàyyi bi. xaaral ma woon la jipp bu gàtt. yow jipp bi rafet na de. rafet na xaaral ma jëndee la oo bu ko defee nga am ensemble rafet. yow rafet na lii moom rafet na. ay yow mënoo maa def ma laa gañe ba pare. waaw xool nga kii bi débat bi bi rafet na trop bi si arrivage démb bu la bokk moom tamit bi rafet na. lii la bu ma ko sansee fu ma jaar ñëppay kontaan. gisoo xoolal man daal bu la bii benn. waaw ban coquette bi wala kii bi. waaw coquette bi ah. escarpin bi dafa rafet. bi rafet na. ñu dégg jàmm te ànd na collier yam sax collier baa ngi fële ànd na collier ak ay jaaru na aussi. Kay bay sa waay moom tey xale bi bu la gisee du wax dara. jigéen gaar moom xale gisee moom tey moom boo demee moom yaa fay cartonné quoi. dinaa sax dama yóbbaale boo amee yi. waaw dal loolu dama yóbbaale yow sa waay moo loo de. si non loolu laa li jënd bagage rek bàyyi sa grand. du yoon de. waaw mais gars bi rafet na de. waaw non yow la sama waay nga moo tax dama la beral loxo quoi. mais xam mais wuyu ma mais bi ma bëgg a xale bi gisee na kontaan ah. moo am dama bàyyi xel nag. waaw dara ñoo fa ah. dara yaa fay sama waay. waaw jaajëf. ok ba si kanam ah. jërëjëf waay. sama waajaa ngoog. naa la gis de. tey nag balaa ñuy waxtaan balaa ñuy def dara. ñu toog ma dagg la ba pare. ñu door ak waxtaan. non tey moom sa waay ñëwal rek ma dagg la. am naa yeneen yi tey ànd quoi yu tëj sama bopp yu bokk la nii. lii du wees. bon comme loolu ëpp farata moom gaaw. moom du wees daal. gën naa la gis. maa ngi nii maa ngi sant. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. amul benn problème. alhamdulilah. mais sa waay. defe naa ne sama ñëwu tey bii nag wax dëgg yàlla ñu wute lool ak ñëw yi mu fi daan ñëw. waaye li ngay wax ak tey li nga sañ seen yi ñëw seet si ma. tey moom xam nga rek jaaxle ak xel mu jaxasoo moom ma indi fii. jaaxle. wallaahi. ah yow de waroo jaaxle. ndax xam nga dëkk bi mën naa ne ba mu fi dugg see ba léegi. wax nga dëgg wax yow laa fi njëkk xam. moo am te yàlla dogal na it. heure bu ma amee lu ma jaaxal. dinaa daw ñëw si yow nga xelal wax nga dëgg. ma lay sant bu baax ci loolu. kon tey jii bu ma toogee am loo xamante ne aussi ñëw na ci moom. mu xaw ma jaaxal naa ñëw ci yow jéem ko waxtaanee ak yow. wax nga dëgg ah waaw li ma lay wax moom leen la. nit moom nit rek la. te nit nitee garabam. te bi nga jógee dëkk ba. yàlla dafa am nu ñu boolee. ba tax nga jël ma def ma sa nit. foo jaaxlee ñëw. loo xam wax ma xelal la. man boo amatee benn problème ñëw bu fii wax ma. waruma def lu dul waxtaan seet yow. dëgg la waaw loolu daal moo doon samay tànk. lan mooy sa problème. ndax xam nga sama njaatige gi ma nekkal ci kër gi. wax dëgg keroog daf ma fekk maa ngi toog di wétali ko sama téere di fàttali mindaan mi ne ci kër gi. wax nga dëgg wax nga dëgg. ci la ma woolu nag ba mu ñëwee toog di waxtaan ak ñoom. mu laaj ma dama ndax man damaa am soxna waxtaan ci ak moom xamal que ne aw ma soxna ci biir loolu mu xamaloo ne moom dafa maa bëgg man ma doon borom kër. sa njaati bi. sama njaati bi ngay liggéeyal. waaw moo ne dafa bëgg nga doon borom këram. doon borom këram. mbaa waxoo ko da nga am soxna. déedéet dama ko ne aw ma soxna. da nga nekk amoo soxna. très bien kontaan naa ndax boo ko waxoon am nga soxna mën naa indi yàqu-yàqu mën na indi leneen moom bi nga ko waxee amoo soxna lan la la wax. ah moom dafa bëgg ne dafa ne foog ma doon borom këram ba mu ko ne d'accord naa si dinaa ci xalaat bu léegi moom nee na nag bu sëy bi taxawee. waaw dafa bëggoon pour ma ànd ak moom ñu dem dëkk ba. ngeen dem dëkk ba. mu xamante loolu kay amul problème dem dëkk ba xamanteeg say parents loolu kay baax na. ah loolu amul benn problème yow waroo si am xel ñaar sax. li ma si jaaxal. mooy li ma ko wax ne ko aw ma soxna te biir na ma ne sama soxna mu sa dëkk ba. benn affaire laa rek xamal nag côté boobu bul am loo si xel ñaar ndax fàtte woon naa foofu sax ba naan la demal mbirum dëkk ba moom bu dee sa soxna ngay bañ mu xam ne am nga beneen jabar fii jeex na bàyyi ko samay loxo am naa benn paa bu aay boo xam ne nii soriwul dara tout près 100 francs rek mu defal la loo xam ne nii booy wax dëkk ba sax ndaw si dalay gëstu lu leer laa lay gaaw lu leer laa lay wax te ni nga doonee sama waay ba déplacé wu ñëw wax ma sa problème
noonu laay tëjee sama place xar si sama tànku tubéy dem di jël ci lépp ba mu sotti. ah baax na man day wax dëgg yàlla loolu rek moo doon sama problème. bul amati xam naa ne bugguma ñàkk sama liggéey ndax sama waajur yi ma bàyyi si dëkk ba te lii nii bu ma ko seetaanee mën na maa gàllankoor. bu dee lii rek kay sa problème melal ni amatoo problème dinaa ko lijjanti ba mu mat sëkk dinaa la taxawal côté waay ba mu mat sëkk ndax sax jàppeetuma la waay doomu nday laa la jàppee ndax ñun ñëpp ay jullit lañ. dëgg la loolu moom boo ko sa waxee xel na dal. boo ko waxee rek gëm naa ndax mosoo maa seetaan benn yoon. sa xel na dal. fi mu nekk nii nag amatuma toogaay. amul kon problème dama bàyyi woon liggéey ci kër gi. waaye mu ñëw daw yegg kër. boo demee daal. waaw bul am leen looy xel ñaar ak di ko xalaat. liggéeyal sa liggéey nu mu waree. incha allah amul benn problème dinaa dox lépp. xam naa nag bu ma demee bu xel mi gënee daal. dinaa ñëw nga yeesal. non noonu lay demee sax noonu lay demee dagg la dagg bu nice. saa waay mais damay bañ dagg la ngay xoolaat yeneen xale yi ba ñàkk li nga yor de. loolu moom du am. amul benn problème jërëjëf waay. tey sama waay li mooy okkatu mu dajee gees. yaay tey damaa bëggoon ñu waxtaan. waxtaan jàmm ak salaam. waxtaan jàmm rek ak salaam. yow de jàmm rek nga may wax sax. yaay xam nga depuis boobu ba léegi danga ma naan chaque jour nga ne ma dama tulaay bàyyi daa xabite sëy taaru jigéen ñuy sëy dëgg la nag ñooñu ma doon dàq ñëpp dama amul woon rek loo xamante ne nii li ma doon seet ci góor daal mën naa ne moom laa gisul woon ci ñoom waaye jamono ji tembe mën naa ne gis naa góor bu baax boo xamante ne nii am na diine am lislaam bu ma sañoon mu doon sama borom kër. loolu moom neexati na di loolu kay waxtaan na jàmm jàmm sama laa yi mais am na koo bëgg am na koo gis mu bëgg ka nag waaw yaay alhamdulilah rabbil alamin loolu rek nag laa doon ñaan fu ma toog maa ngi ñaan waaye sama ramatulaay yàlla yàlla indi góor bu baax fu ma jullee maa ngi ñaan nouvelle bi nga ma wax tey jii nouvelle yi ma daan wax yépp neex na waaye bii nag moo raw kontaan naa ah loolu moom kontaan naa moom xanaa sa waa jooju fi doon ñëw temps yi la man dama kaa gëjoon a gis sax yaay kooku bàyyi naa ko bàyyi ah kooku daal moom ay yow pourtant kooku nag baax na de ah waaye nag sëy moom fu ko yàlla tudd rek waaw xam nga booy tànnee jëkkër surtout nga bëgg mu doon sa bàyyi doon dangay xool góor bu baax xam nga moo tax daal moom sama xel daal dem moom ñu ci kër gi moom la daj pour mu doon sama borom kër ah dem mi ci kër gi yaay dem ba booy booy bi nga wax waaw laa ilaaha illallah ay man maa jommi ataan booy yow ramatulaay fii nga tey rek man kay bu ma xool yow kay ayay wax ba pare dama xool di man naa ba di ma wiiraat waaw lu am si booy lu amul si booy ramatulaay yaa bon rama yaay xëcc yaay say say rama yaa tas sama yaakaar bu ma xool dangaa tas sama yaakaar rama fi yar la fi ma la war a yare jur la fi ma la war a jure taraanga bu nekk ma defal la ka jàppale ba mu dëgër na di la tette tey ngay raamalee tette ba nga mën a dox amoo nooy def teerewoo ma fenn xanaa si booy jaay jëf loo ma mënoon a defal démb bëgg démb rek suur naa ko tey ngir lu ñaaw li nga ma def tey nga ma yaay démb li mu nekkee sama xol jeex na mer naa am naa lu ma la xarit gis nga yow amoo pour wax man maay wax man mii na sama xol tàng man maay wax loo may teeral booy situation bi ma am man lay daraja ji ma am yow bul wax yow waroo wax yow ba nga nee booy rek nga war a noppi situation bi ma am daraja ji ma am personnalité bi ma am dënyanke gi may oote fii si digg Dakar amoo loo may teeral xanaa booy faale ma la sa booy yow amoo dara lu may wax ak yow yow moom damaa dañ sa yow pare naa si yow du fi amee tey du fi amee ëllëg sëy bi moom du mu saaf yaay sama yaay alalu àddina jëy na ko chaque jour mu may ñaanal borom kër di ma ñaanal borom kër tey ma annoncé ko nouvelle bi mu réagiré nii yàlla baax yaa ngi ci kurus gi de yaay papa nii lañ ko def xaaral ma àgg ci biir. waaw Kumba kii mami la wala kum doon mami la kay nijaay sama mami moo nekk nii mami la de moo nekk noonu
waaw moom mii gàttal yi mu sol mel ni ku wérut moom li mu noonu ni moom ah am yow da ngaa defe ne lii dama koy ba ni muy wéy wool ma ko mami woo ko rek mami kaay wuy sa papa doom jigéen ndeyam ah yow boo bëggee muur moom mu bëgg a mel ni lii fu ñu koy waxee nijaay man mënaluma ko dara mami wax naa guddi wax naa bëccëg wax naa ba sonn mënaluma ko dara toogal mami man duma sa morom sa bàyyi laa sayu gàtt yi laa bëgg mu dakk sa yaay ji boo ko yabee yaboo ma yow kenn xamul loo doon nii ah ba pare xamoo sa bopp nag sew ruñ ñu bant ba pare bëgg a defi gàtt yow boo génne maa den la xam ne ah damay wax ngay sànni bopp doo ma xool xam nga lu mu lay wax yow laay wax désormais samay responsable maa koy jël ba mat sëkk kër gi moom sama kër la te maa koy gérer sama bopp yu gàtt yi moom à partir de jour c'est fini yow nga may xool de bëgg naa loo neex trop mais avec moi lii moom ça ne marche pas dégg nga li moom wax ji nag du bari voilà lii moom c'est fini naa ñëw di rek fekk na nga sol sayu gàtt yi li nga xëcc kay na la bon mami yaa ñàkk jom mami yaa bon